dox bu tar bii nga xam ni dox nañ ko génne suñu ñaq yi ku ko mënoon am keneen suba boo bëggoon nga am ko boo ñu woowee suba ngir am ko di nga sonn dig ñu lu ne ngir ma nga am jotaay bii tey doo ko am lii Sëñ Tuubaa rek moo ko mënal ci ñun kon du ñu def lu dul jotaay bi dafa am ñoo xam ne ñoo nar jagjoon liggéey bi te lii nga xam ne mooy sonorisation yi ngeen gis ak yeneen yi nga xam ne moom ci biir ak média yi ñu doon seqal dafa am lu ñu war suñu digg ak ñoom te ñun ñëpp buñ jógee fii kenn ku nekk da ngay delluwaat sa yitte buñ leen bàyyee mukk liggéey boobu ñu dese ko ba duñu tal màggal gi kon ñuy sakku ak yéen Cheikh Amadou Bamba buñ leen jàppalee ngir liggéey bii ñu mën koo mottali bi fi jógee ñu soog a àggale kaddu yi ñu ngi laaj addiyee Cheikh Ahmadou Bamba góor jigéen. képp koo xam ne doon nga màjjal itam te yàlla dogal liggéey bi taxoon te egseegul fii ñu ngi lay ñaan nga egsi fii nga ko ci liggéey bi. ayca gars yi ñuy doxee addiyee ji na ñëw addiyee ji. bis boobu day dina fàttaliku Serigne Saliou Touré bis boobu dina yéemut Serigne Saliou Touré ndax bis la boo xamante ni bii bu weer wi musaana teru ba keroog ñu koy màggali ba keroog weer wi jeex ñu dugg ci gàmmu gi mbégteeg Serigne Saliou Touré gi saa su nekk day gën di yokku di gën di feeñ kon ku jug tey jii lii da ngay sargal Serigne Touba ñoo fekk Serigne am Cheikh Ahmadou Bamba Touré fi mu toog di ko sargal ci tergat safar gi war ngaa sant suñu borom bu baax a baax a baax Mbaye Touré yàgg fi lool te ànd ak wér yàgg fi lool te ànd ak wér yàlla na suñu borom la fa kat yàgg say rakk yëpp ci barkeb Cheikhul Khadim kon sëñ Allah Ndiaye bismillah. kon mbokk yi sëriñ bi nee na salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp. nee na ni ko sëriñ Aliou Diop waxee léegi mën naa ni Cees yëpp day daje nañ fi ndax bis bii di benn fan ci weeru safar ngeen ñëw di ci sargal Sëriñ Touba di ko ci delloo njukkal waaye nag di ci feeñal it seen mbégte
mi nga xamante ni li ko war ñëpp xam nañ ko li ko waral ñëpp xam nañ ko muy ñi nga xamante ni moom la ñu jublu dëgmal ko muy màggal Tuuba lii bokk ci li nga xamante ni day wane màggaayu la ñu jëm ndax mbir mu nekk am na njiitlaay da ngay wane ni lii ca la jëm kon seen mbooloo mi ak seen gox bii Serigne Touba day bég na ci ku mu neex gëm ku mu neex bañ a gëm waaye man day wóor na ma ne Serigne Touba bég na ci alhamdulilah ndax liggéeyal Serigne Touba mag ñi sax nañ ko gënoon a defee daanañu toog di natt ci seeni xel loo xamante ni suñu ko defee jàpp ni suñu ko defee jàpp ni loolu day dana neex sëriñ bi ñu def ko bëri na ci mag ñoo xamante ni noonu la ñu doon doxee ak sëriñ bi di boole ndigalu sëriñ Touba yi waaye di nattale loo xamante ni leer na leen ne suñu ko defee dina toog rek mbégtam sëriñ bi lii ca loolee la bokk ndax da ngeen a jàpp ni yaakaar ni lii day neex na sëriñ Touba yaakaar boobu nag na ngeen xam ne mooy li am neex na sëriñ Touba bég na ci kon nag di leen sant bu baax di leen ñaanal ngeen yàgg koo def yu bëree bëri ndax bu ci Serigne Touba àndul woon du ngeen ñëw ci kanamu Serigne Saliou Touré di ko fa def mu cay joxe ndigal ndax lépp lu neexul Serigne Touba loo xamante ne Serigne Touba du ci am mbégte moom ngay di ko joxe ndigal te sooy na loolu te loolu moo leen ci joxoon ndigal ànd ko ak yéen kon Serigne Aliou Serigne Aliou Diop Serigne Abdou Gueye ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom yàgg leen a bàyyi ci kanamu mbooloo mi ngeen yàgg taxaw liggéey bokk na ci ndamu Thiès day mu ngi seen gis tey bii tey ku xool Sénégal tey jii région yi gëwuñ bu toll nii am na fa ñëpp dox ci ngont nii ñu am ñëpp di dox ci ngont mu toll nii barab ba gën a symbole ci dëkk ba ñoom ci barab ba nga xamante ne moo gën a symbole ci dëkk ba ñu fay dox jugee fa dem ci kër Serigne Touba dem ci kër Serigne Touba yaakaaruma aw am na ci benn raison bu dul Thiès bii kon na ngeen xam ne lii ndamu Thiès gépp la kon nag ñu sant bu baax di leen gërëm dafa fekkoon nag ñu nekk ci aw yoon sama xel xawoon koo faay moo tax ñu xaw a yàkkamti waaye kàddu yi nag mënoon naa gën a gudd nii waaye nag di leen sant rek di leen gërëm di leen ñaanal yu bëree di ñaan ñu nekkal Serigne Touba mu ni Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàgg ko fi lool tam àll bi leen yàgg taxaw liggéey bi ba naa li nga xam ne su ko ci yoonu Serigne Touba bi mu am ci lu kawe njortam dina ko Serigne Touba ànd ko nag ak wér bu mat bu mat sëpp ñu xam ne lii lépp moom moo ko moom moom la ñuy liggéeyal seen jëf yi jëfam la kon nag ñi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu tamit jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon fu may toll mu tàllal loxom ay ca mbooloo kon fu may toll rek mu tàllal loxom suñu ñaanal bu nopp rek ñu daal di fexe rek ñaan yeey ko incha allah bismillah amiin Touré daf yàgg loolu Touré amiin amiin Touré jërëjëf amiin fi loolu te àll Touré ak yëpp amiin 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 wax leen amiin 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 raayoo leen jërëjëf Touré sant nañu bu baax